soxna Selbé Ndom bu yéen ñëpp xam Adja Selbé ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci rajo Sunu Afrique ci New York City bisimilah. ndaw maa ngi lay fay. di nuyu waa adduna bi yëpp di nuyu waa New York ne leen maa ngi leen di jaajëfal di kontaan ci invitation bu baax a baax a baax a baax. waaw mun nañ jàpp ne bii mooy sa première interview fii ci Amérique suma juumul. waaw bii mooy sama première fois ci maanaam émission boo xam ne. dañ maa woo may waxtaan. mooy première waaw. voilà waaw kon léegi li ñuy njëkk a doore rek mooy. maanaam góor nga xam ne moo taxaw doon mag. mën a taxaw. fekk ay jaamburu yàlla ay jaami yàlla yi nga xam ne dañoo jóge seen dëkk ñëw di daan seen doole. pour ut lu ñu yóbbul seen njaboot di jële ci dëkk bi di indi Sénégal di jële Sénégal di indi di yóbbu ci Amérique. amul waxam bi ñun ñëpp dañ ko ñaawlu képp ku nekk jullit rek. daf ko ñaawlu ndax am na ay président yoo xam ne dañ ko fay jiitu woon. mais wax ji moom moo ko fi njëkk a wax. leneen koo xam ne yaa ngi fay yeewu te nga xam ne xëy na sentiroo ko maanaam maa ngi dalal sa xel pour nga xam ne yàlla rek mooy dogal jaam nag ak pexem yàlla ak dogalam. dëgg la. parce que man ni ma ko yàlla wone góor gi maanaam nekkul ku wér parce que tànk yi baaxul. waaw ni ma ko yàlla wone laa wax. ndax nag yàlla rek kay wone nag. dëgg la maa ngi fi. waaw léegi yow lan nga gis fi ñu toll nii Hillary da koy jël wala Donald Trump moo nar a jël élection yi ban gis. waaw ni ma ko gisee daal mooy maanaam pour l'instant. ginnaaw yàlla def na extégul xaw naa des na effectivement damay dalal xelu jaami yàlla yi rek. ndax dama gis naa ku jigéen gis naa ku góor mais ku jigéen ki dafa tiim ay dàll yu bëree bëri. te daal matériel la. xam naa ne soxna soosu moom maanaam soxna si nga xam ne day ut réew mi xam naa ne ku bëgg boppam la. Hillary Clinton waaw yàlla def na ku bëgg émaay la tamit man génne naa moom pour param sarax yi nga xam ne war naa ko génneel def naa ko laaj ma ko kenn nag. xam naa ko def ci sama doole. mais ku góor gi tamit gis naa ko tam mu taxaw mais bu muy dox dafa sonn. noonu la ma ko yàlla wone góor gu am taxawaay gi. bu muy dox dafa sonn. léegi moom ci néeg bi muy dugg dafa lëndam kiris. waaw moom daal li dalee ci ndigg li ba ci tànk yi moom baaxul te am na leneen lu nekk ci biir am na leneen lu mu war a tal daal vraiment. ok kon war na tal leneen lu dul xëy na waaye dëkk bi de mu ngi noonu. waaw kon daal am na leneen lu nekk ci moom. kon daal comme ni nga ko waxee donc diaspora bi rawatina immigré yi mun nañu am xel bu dal yaakaar ne. que ne mbir mi daal comme ni nga ko waxee Hillary mun na jël raw gàddu gu. waaw am nañ ci yaakaar ci yàlla ak yoon ci yàlla Mohamed. fii muy gën a jege si nag luñ ci gis rek ndaw dinañ la contacter. te am naa yaakaar soxna soos daal am naa ci moom yaakaar ci kattanu yàlla. Hillary Clinton. waaw ni nga amee ci nekk leer na nañ. waaw. am na ni mu meloon nit li nga bëgg rek li nekk sa xol rek ngay wax waaye xamoo lu yàlla dogal. kenn xamul suba sax luy xew wala dëgg. man góor gu am taxawaay gi ma gis mu taxaw comme sama papa moom la ma dikkee rek sama papa gaañu na 99. geneen góor gi nga xam ne da koy dimbale sama rakku papa la loolu la ma dikkee. mais tànk yi bu doxee tuuti day mel ni tànk yi day néew mënul dox dafa am problème mu tànk ak leneen loo xam ne mi ngi ci biiram parce que kilifa la. am na loo xam ne duñ ko wax mais maanaam comme wérul 100%. wérul daal jigéen ji nag moom ma nga rangale ay dàllam moom. mu ngi ci afiyam. dàll yi dañ cee bëggoon a comp dara mais dafa bañ nekk bu kenn laal ay dàllam. wallahi azim daraam rangé na def na yëppam taxaw te booy xool xam naa ne booy xool am na. sët bu ndaw boo xam ne daf ko jege lool te ndaw si ku bëgg àddina la nag. bëgg na daal ak émaay façon émaay bu nekk la yor loolu na ma ko yàlla woon. loolu de loolu nekk moom plein air la mais kee moom dañ ko maa ko yor di ci jàpp loxo bi. ànd ak moom taxaw. ba mu dugg ci néeg bu lëndëm. ki nga xam ne da koy niital tos kooku dafa dee. man daal loolu jaaxal na ma. baax na yàlla na la yàlla dégg en tout cas ndax bu fekkoonte ne nit ki lu mu bëgg rek lu mu wax rek mu am. kon dafay neex. day yomb trop. nañu gëm yàlla mi nga xam ne moo leen jëlee fii ci seeni dëkk ñu juddoo fi. seeni wërsëg moo nekk foofu bu ko yàlla jeexalul.
gisuma kenn ku tànk yi baaxul mënta yore réew. mënta yore réew de waaye nag aha. waaw. en tout cas kontaan nañ trop ci invitation bi nga xam ne nangu nga ko. ñaanal rajo yi fi nekk yëpp ku mënta dox mënta yore réew. ku mënta dox mënta yore réew. waaw kon de waaw. ku tànk yi baaxul mënta yore réew. mënta yore réew de waaye nag waaye mu ngi noonu daal en tout cas ngeen continuer.